mbokk yi daara ji TV Mboro moo leen di andil émission yu am solo dem leen ngeen abonné ci suñu chaîne bii di daara ji TV Mboro ndax vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci daara ji TV. bëccëgu weeru koor mu war ba tisbaar gën mu daal di dog te tey mu ni kooku lan may am àtte. waaw loolu moom mooy bi dajale yëpp mooy kii dog ci bëccëgu weeru koor te tey kooku bu weeru jàllee daf koy fay ba noppi dee kafaara du yem ci alamaan yi ñu doon wax naan dañ koy alamaan ay mut ak yooyu kii kafaara lay wax xëy na mën naa des na ñëw ci lan mooy kafaara waaye kii dog ci bëccëgu weeru koor te amul benn ngànt bu mu mën a teg sukkandiku ci ban am bu dog nga xam ne moo ko tey moom kooku bu weer wi jàllee day kafaara xëy na bu ñëwee ci lan mooy kafaara boobaa dina gën a leer incha allah. waaw laaj bi si topp daanaka day duggaat ci biir laaj boobu rek maanaam kii dafa dog moom waaye dog ci sëy ko def ak lor moo ko def maanaam dafa loru daal soog di dog. jërëjëf waaye nga xam moom daa am ngànt nga xam ni dafa jiw mën nañu ko misaal ci mbokk yi nga xam ne léeg-léeg fan yi koor yi njëkk yi moom dañ koy xaw di fàtte di sant faa yooyu duñu yëg ni sax ñoom ñu ngi ci weeru koor ba lekk bu loolu ngànt lay doon ci ñoom tey waaye nag dañuy continuer di wax dañuy continuer di bañ a lekk kanam ngir warmaal bëccëgu weeru koor ngir warmaal waaye nag bu weer wi jàllee dañ koy fay waaye duñ ci alamaan mu duñ ko kafaara bu fekkee ne ki nga xam ne moo ko tay moom day kafaara waaye ki ko tayut wala sax moo ko tayaat dafa am lor man dafa dem ba nar a lor mu war ni bu dugul nag lor mën na ko cay fekk daal ni ngànt lu dog la ba mu dog bu weer wi jàllee daf koy fay rek waaye du ci joxe mu kenn du ko kafaara ndox wallahu taala a'lam. jërëjëf si laaj bu am solo boobu ki demee neen day laaj day dégg wóor tukki rek te xamu ko maanaam muy laaj ba xam tukki bi comme nga jógoon fii rek dem benn dëkk la bëggoon na ci ku ko defar ay leeral ci wóoru tukki daal. jërëjëf kii woote tukki nga xam ni tukki bi dem na ba toll ci daanaka wala mat doxu wàññi julli doxu wàññi nag yaakaar naa borom xam-xam yi ñu leen di ñaari nattale am ñu wax 72 kilomètres am ñu wax 83 ba 83 am ñu tam côté waaye bu ko matee bu boobaa mën naa bañ a wax waaye ci saat maanaam day fekk di ni wàcc ju bay jóg njëkk wax ko fajar di jot yéene wu noonu wax ndax fekk maanaam daal yéene woon a wax ba xëy ba dox ab diir rek daanaka mën daal maa ngi ci tukki daal di dox déedéet du nga ko may kon tukki bi waa dina ko njëkk fajar di jot moo xam ni dina tukki guddaay bi dina mat doxu wàññi kon bu boobaa mën naa bàyyi koor gi nag waaye nag bu weeru jàllee daf koy fay ci ngir imam Maalik wax na ne nag bu fekkee loolu du ko ci fekk wala ab coono bu koy sonal mooy lor ji rek dañ gën a taam mooy mu woor nag fay dañ ko caa fekk fekkee xalaat na loolu daal mën naa bañ a woor mais sax bu fekkee loolu du ko ci fekk mat na doxu wàññi rek boobaa mën naa bañ a woor bu jàllee mu kii waaye nag day am ci kaw mu yéene ko waaye daal dox ba mu neex la rek fekk yéene woon ngaa woor nga ni lay kon mën daal dinaa maa ngi ci déedéet naka ma ne itam nga dem ba fa jot nga soobu sa xel soo ko teg lépp nar a tukki nga ne ginnaaw damay tukki naa far bañ a woor déedéet kon daal day njëkk fa jot nga yéene woon ko mën a fi ci la daal ngay bañ a woor kon loolu mooy doxu wàññi xam naa ci ni nu ko bëgg a leeral wala ci ni mu ko laajee noonu wallaahu taala a'lam. jërëjëf ci leeral bu am solo boobu ba tey ki tamit nee na day laaj ndax dafa jàpp ni daa am lu ko tee woor nekkate loolu mu jàpp ni mën na kaa tee woor te fekk loolu mënu kaa tee woor mu bañ a woor muy laaj ndax lan mooy àtte. jërëjëf ki nga xam ni maanaam
moom dafa am ci ngant lu mu dëkk man dama ko mën a leer kon ba jàpp ni ngant lii daal war naa mën a teem woor ba mu wér ci moom lool yàlla ko loolu mu ni kon naa bañ a woor su ñëwee ba mu jàgg mu leer ci moom wala ñu leeral ko mu leer naa ñi ci ni moom ndekete loolu ko war a tee woor kon ndax waaye boobu ba ma da cee def ñaar muy tayi ñu jigéen ak bu sori waaye it ak baax yi bu jigéen bi mën nañ ko misaal ci ki nga xamante ni tey jii nii maanaam ngaa di tëdd wóor ndax yow tey boo xëyoon ni ah man kat damaa amee jana ba bàyyi ma loolu nekk ma nopp ma wala awu ndox ba xëy nii te gisoo benn koo laaj wala foo sukkandiku ba jàpp ne léegi man kat wóorumaa woor ba bañ a woor kon bu boobaa fay rek moo la cay fekk waaye kafaara du la ci fekk kon boobaa da nga koy fekk ah naka ma nekk ki nga xam ne maanaam daa nekk ci ab tukki ne léegi man daal dama waxoon ni booy tukki rek jëru ngay woor man nga bàyyi te fekk léegi tukki boobu motul doxu wàññi julli maanaam motul li tax mu war a kii waaye moom loolu la sukkandiku ba jàppoon mu woor ginnaaw bi mu xam ba leer ci ni ah loolu waru ci woon a ñàkk a woor boobaa itam moom it fay rek moo koy fekk naka la ne def nga xam daa tukki ba ñëw ñibbisi comme mën naa ñëw heure yi xam nga rek kon jàll mu jàpp ni bu xëyee suba ci ak fee xam rek wala ñàkk xamam ci ñàkk xamam bu xëyee suba watu woor boobu itam bu boobaa fay rek moo ko ci fekk taay bi nga xam ne nag moom la naan bu sori bi mooy tey yow nii nii ñu war a séntu weer nga génn jublu penku bi ni jàpp ci am ci weer mu leer na laa ngi ni nee weer wee nga tourné ci àttekat ba wala ñi nga nekk ne ah gaa yi weer feeñ na de ñun laa ñun gisuñ ko de nga ne ah yow gaa yi ñun gisuñ ko daal moom jëlu may woor bu boobaa nag moom sukkandiku boobu duñ ko noonu da ngay fay danañ jabaar yow gis nga weer lu mën a mel te gis nga ko moom wóor ni la feeñ da nga war a woor da nga war a woor wala itam nga topp sa seex rek daal di mën kat ñaare moom digg bëccëg bi moo daan ñëw bis sàngam moom sama biir daan nekk ci ba sonal ma wala dama daan xam wala dama daan nangam kon moom suba du ma woor sukkandiku ci loolu bu boobaa da ngay fay kafaara boobu duñ la ko nangu naka noonu itam ki nga xam ni kon loolu kenn dina ko nangul kon daal li nga doon mooy du doon xëccu maanaam tawil comme daanaka ak naka la rek man daal nangam ji dama daan dal te xëy na mën naa am bis tàngoor ma daan dal kon bis tàngoor boo ko wala sax nga doon jigéen bi gis nga am te muy baax ni man daal boo ma daan am ci weer nangami fan rek laa ko daan gis kon man xam naa suba lay doon kon bu ma xëyee du ma woor déedéet bu boobaa duñ ko nangu kon li nga doon mooy da ngay woor ba mu dam la rek nga xam ne kon dog jot na wala dog na nga continuer waaye nag ni daan naa ko def nangam wala nangam daana ma daal wala bu ma nangam a déedéet loolu kenn du ko nangu loolu nag ñu def yu liggéey maanaam ñu ngi wax ni bu fekkoon da ngaa xëy suba comme waxtu yi jot ñu ne dana war a wari ñu seen du weere ba mu àgg gisuñ ko nga xëy suba dem ba ci bëccëg ba moom bëccëg ba sax di door nga naan yaa seen naa weer wate xam nga weer woowu dañ koy moomale ci guddi gi jëm nga daal ci sukkandiku yow ba bañ a woor kon ginnaaw boo xamee ni da ngaa war a woor bu boobaa da ngay woor da ngay fay bis ba rek keneen mu fekk da nga dogal waaye yeneen yi mu jox daal moom boo ci sukkandikoo nag moom du la bàyyi noonu ndax doonul sukkandiku bu wér boo xam ni war nañ cee mën a sukkandiku ba bañ a woor ndax loolu moom topp sa bakkan day daal di doon xaw a ñëw nag wallaahu taala a'lam. jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu ki day laaj ni day dégg kafaara rek te moom xamul lan mooy kafaara ñun daa bëggoon nga defal ko ci ab leeral lan mooy kafaara. jërëjëf Xaadim daal ñu ngi ko doon junj léegi ndax seenam nañ ko ci laaj moo tax sax bi mu ne ci woor ko tey ko te kafaara boobu léegi ñuy wax alamaan mudd moom leeral nañ kafaara itam xëy na ñaar la ñu soree bu nekk li ciy waree nit ki wax nañ yee ci day naam balaat mag mi dem ba te rek yooyu bii rek moo ne ci woor ko tey kii dog te tey kon tudd nañ fi kafaara boo ko dee def mën na wax ni juróom benn fukki miskin da nga leen di leer ku nekk mudd ñu liibar wala li mu ko topp tuuti waaye mën nga jël liibar rek wala sax jamonoy jaam jaam nga goreel ab jaam wala nga woor ñaari weer yu toftaloo ñaari weer lañuy wax waaye toftaloo gi itam bu mu di ko fàtte kon ndekete li nga war a kafaara ni benn fan boo dog te tay ko wala da ko waral ñaari weer
te di bu ma dogee tey dog suba dog ginnaaw suba ba mu bëri rek weer jaar dama déedéet nee na woor boo xam weer boo xam fan boo xam ne teg nañ la ci kafaara boo ko dee fay ñaari weer da koy war te ñaari weer yooyu dañuy toftaloo ci ngir Imaam Maalik wax na ni gën a sopp ci kafaara leer juróom benn fukki miskin yi ndax mooy ëpp njëriñ ci jëfub jullit waaye ñett yooyu daal moom doon tënk waa di mooy kafaara allahu taala ahlam. jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu ba tey kii day laaj ni ki nga xam ne dafa manqué woon ci koor gee jàll daa nuróog laaj bu jàlloon waaye bokkuñ maam dafa manqué woon ci koor gee jàll maam ba koor gi ñëwaat waaye ngant la amoon ba fayu ko ci bu koor gi jàllee nag mu koy fayaat ba fayaat li mu karoon fay daal ciy dog te tey muy laaj ba xam ndax day kafaara wala déet. jërëjëf loolu moom mën naa sukkandiku ci sax ci ni comme àtte bi rek xaw na duggante tuuti maanaam mën na sax bañ a aju ci kon ci yooyu duggaat maanaam ba mu doon tax àtte moom daal mooy dafa dog ci biir weeru koor xëy na dog boo xam ne gànt na comme noonu nga ko waxee nga xam ni moom doonu lum tey wala sax bu dee kafaara moom leer man ko noonu day toppante waaye bii moom doonu lum tey ñu toog koor yi diggi Tabaski ba Tamxarit muy da koy fay bi mu koy fay léegi mu dog la tey kon bu boobaa da koy fayaat rek waaye du ca kafaara bu boobaa da koy fayaat waaye kafaara da ko jël bëccëgu weeru koor moom dañuy diggi tay dog ta tey ndax foofu sax na ci leeral mooy yow na woon coobare xëy suba nga may woon kooru ngàtt ga ba yéene ko dem ba ci digg bëccëg bi rek nga ne naa far dog tey te tey waaye da nga koy fay waaye da nga koy fay mën na ko ne kafaara waaye da nga koy fay ci lu woon kon foofu nga waaye ba ci weeru koor moom ku ci topp tey da ngay fay da ngay kafaara léegi ginnaaw amul nga ngànt nag nga di ko fay léegi ci biir ngànt loolu nga dogaat sa tay ko bu dee da ngaa doog juum da nga koy fayaat noonu bu dee da ngaa doog sa tay ko tamit da nga koy fayaat noonu xamaa nag ki nga xam ne dana doog sa tay ko ba war a kafaara wax nañ leen ko kafaara gi moom saa tudd mooy ñaari weer yi day toftale kon kooku moom ndogul du gaaw kon ki ko tey lañ wax kon laaj bi am na solo ndax lu ma ko dara la xaw a duggante la ginnaaw dañ ko tegoon foofu ko tey kafaara bu génnee ba ci weer koor moom boobu waa kafaara du ko ci def wallahu taala a'lam. ba tey kii day laaj ni ki nga xam ne dafa woor comme ci bëccëgu weeru koor kooku nan la war a def. nga xam ni day am ay sart ba fekkee nit ki yéene na ba bëgg a woor ba fas a woor yàlla dogal mu xam ci biir xam boobu dañuy nattale ndax foofu dafa xaw a wuute julli xëy na am na mbokk mu ko doon kii keroog bu fekkee dafa xem yoon koy dañoo xool la des ci diggante bi mu ci waxtu yi ba xam mat naa tabaaka maanaam waxtu yi jeex na wala jeexul bu fekkee nag kii dañuy gàmm-gàmmle bëccëg bi bu fekkee li mu xam dafa ëpp maanaam genn wàllu bëccëg bu boobaa nag bis boobu bu jaay daf koy fay waaye da nga ne li mu xam moom xool nañ ko muy genn wàllu bëccëg wala motu ko sax tey li muy xam njëkk maanaam muy xam fekk na mu yéenoon daal ba dugg ci biir